ndeysaan Njaay jaata Njaay Cheikh Abdoul Aziz nga ne mbëggeel ngay wali yàlla ngay sëriñ mbëggeel xajut si yow nga am fulla nga ñàkk fayda mbëggeel xajut si yow bu fekkee ne mbëggeel noonu la toll ay yàlla bul ñu teg lu ñu àttanul wala boo demee ba ñu koy teg nga bëgg loo ñu lu jar a bëgg ñun yàlla bëggal ñu bëgg ko am ni Cheikh Ibrahim Niass nu ñuy def kon mbëggeel ji fu mu ñu yóbbu dañuy jëriñu fu mu ñu yóbbu alhamdulilah la ñuy wax alhamdulilah waa lan mooy quintessence su am sëriñ kon sëriñ bi quintessence su am sëriñ mooy xam yàlla suñu jotaay yi pour lan la dara lu dul bëgg a taxaw ne bàyyi rek dëgg la Allahu akbar waaye ñi nga xam ne nag ñoo jàppee na ñoom dong ñooy tijaan lan nga leen di wax mag laak paalaak borom géej jàllaak sama morom la ñu ñëw taxaw barke Baye Niass ñu laajante si tariqa tijaan ku ma si tontu ma bàyyi Baye Niass dese naa temps bu ndaw nag demaguma bëgg naa ñu génn ñëw tontu si ma nit ñi dañu yaakaar ne ñun dañu am jot rek ñëw ànd ak Cheikh Ibrahim Niass déedéet Njaay jaata Njaay dañu yaakaar ne ñun dañoo dugg ci lëndam rek di ñu yóbbu ndax Baye Niass boo ñëwee mu ne quand tu veux où tu veux comme tu veux la nuridu minkum jazaan wala shukuran bal agri an takunu lillahi soxlawuma ci yéen jërëjëfee Baye soxlawuma ci yéen ngeen may bayal baa di ma jox allahu akbar kon lu Baye Niass soxla su ñun sëriñ bi man li ma bëgg mooy yàlla ji ma def ci yéen ma séet leen ngeen koy développé Njaay jaata Njaay waaye ñi nga xam ne ñoo fi nekk nag di xas suñu sëriñ si di leen wax lu nekk ñooñu nag seen baay yi seen sëy yi dégg nga ak seen sëyu ndey ak seen baay yi suñ sëriñ see ko takk kon bu fekkee ne ñun suñ sëriñ si kéefar lañ nekk ñoom ay doomu njaaloo lañ waaw bu fekkee ne ñun képp ku bokk ci tariqa ngay murit wala ngay tiijaan wala ngay xaadir ñun ay yéefar lañ te ñoom ibaadu yi seen sëyu ndey ak seen baay yi murita ko takk wala tiijaan wala xaadir wala laayeen ñoom ci lañ juddu bu fekkee ne nee na ñooñu ay yéefar lañ ñoom ay doomi njaaloo lañ